maa ngi leen di nuyu Pam Niang la chargé à la communication de la zone de Ndindi et village environnant waaw tey nag moom dafa nekk daje boo xam ne ni daje bu am solo la daje boo xam ne ni histoire dina ko bind daje boo xam ne ni département Mbacké yàgg na ko xaar daje boo xam ne commune Touba yàgg na ko xaar daje la boo xam ne ni Ndindi ak li ko wër yàgg na koo xaar mu nekk daje boo xam ne ni daje bu am solo la ci ñun ànd ci ak suñu coordinateur Moustapha Seck Mao ak suñu président Alaaji Fallou Ndiaye ak suñu responsable femme soxna Yemou Diop ak suñu adjoint coordinateur Baba Ndaw ak ñi ñu ànd ak ñëpp rek mën na ne ñu ngi ko doon xaar ay at waaye nag dañuy wax naan politique moom ay contexte la nañu fexe ba contexte bi lay boole ak nit ki na nga sóoraal ne ëllëg moo lay boole ak moom alhamdulilah Ndindi ak li ko war dañuy sant yàlla ba bi contexte amee comprendre nañ ne politique ay contexte la ëllëg contexte bi ñu tàqale mën nañoo boolewaat tey contexte boobu boole nañu danañ sant nag tuuti kilifa goo xam ne ni ci dëkk bi la nekk ndax Ndindi dafa am kilifa mu jëlaat ko am ci kum ko teg ñuy sant yàlla nag ci teg gi mu ko teg ci loxoom ndax rëccuwuñ ko benn yoon muy Sëñ Xaadim Mbàkke ginnaaw bu mu xamee ne jafe-jafe am na ci la sol daalam daan ne man de politique ñoruma mais Ndindi moo ma ñor ndax mënuñ maa dénk dëkk bi ma yor ko nekk fi di ko doxal ma dégg ñu naan ci biir Ndindi am na ci ñoo xam ne am nañ ay jafe-jafe kon bala maa toog ci suuf danaa lijjanti jafe-jafe yow ba mu teguwaat ci normal Mbàkke Balla de na nga ko waxe woon am na jafe-jafe yi jeex na bis ni ki tey te lépp yow yaa ko waral kon ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ba yéene ji nga xam ne am nga ko ci Ndindi ak li ko wër suñ borom may la kàttan ba nga àggale ko tey daal kon mën naa ne tey message bu gàtt lay doon ci département bi ñu xam ne Ndindi bi ñu xamoon mi ngi nii zone 2 bi ñu xamoon mi ngi nii ànd ak seen coordonnateur waaxu nag jëm ci le 31 juillet incha allah ginnaaw bi ñu commencé Ndindi dafa am ay réalité dem nañ ci sëriñ si seeti leen ziar leen ñu jox ñu ndigal ñaanal ñu ne ñu mën ngeen a dem boobaak léegi commencé nañ def nañ ay proximité dem nañ ci askan bi ñu ngi waxtaan ak ñoom tey ji lañ dajale waatoon responsable mboolem fu responsable femme nekk tey woo nañ la tey ci bis bu bii ñu doon def tey waxtaan ak yow li jëm ci élection yi ak nañ lan mën a demee ci élection yi ak candidat bi nga xam ne ni moom lañ jiital muy Serigne Gallas Kaltoom ñu war koo jàppale ndax doomi Ndindi lañ bu ne Sëñ Fàllu ne Ndindi bu ne Alaaji Baara ne Ndindi bu ne Sëñ Gallas Kaltoom ne Ndindi kon jàpp naa ne Ndindi moom warut ñoo des ginnaaw te dañoo war a am ndam li nag ci ñoom rek lañ koy xaar ci ñun lañ koy xaar ñun ñoo nekk ci terrain bi waaye ñoom lañ fay fekk yaakaar naa coordonnateur wax na ci lu am solo jëratul ma ciy dikkaat kon daal na département bi xaar Ndindi ak li ko wër ñu ngi ñëwaat ñëw bu am doole ànd ci liggéey ba am ñaan yàlla le 31 juillet suñu borom may ñu dem jaajëf. waaw alhamdulilah politique moom koo xam-xam ne yàgg naa am ay jafe-jafe yu ndaw mais nag ñi ngi sant yàlla ba jafe-jafe bu ñu am à chaque fois danañ fexe ba jafe-jafe boobu dana jeex gëm naa ne fi mu toll nii jafe-jafe bu naan bennoo am na ko jeex nag fi mu toll nii lenn kay moo ci des fi mu toll nii mooy jëm ci camp yi rek te li ñuy wax rek maa ngi koy jëli ndam li te incha allahu rabbi danañ ànd ak Sëñ Gallas Kaltoom Ndindi ak li ko war dana ànd ak Sëñ Gallas Kaltoom bala 31 juillet ndam li ñuy am Ndindi dana ci participer incha allahu rabbi non loolu tiitaluñu ñooñu ay bojo lañ ñun duñu wax ak bojo ñun président Macky Sall xam nañ moom mooy kan xam nañ réalisation yi nga xam ne def na ko ci Touba te xam nañ li ko Touba jaral te gëm nañ ne incha allah le 31 juillet Touba danañ ko delloo kon ñun bojo yi tiitaluñu ne ñoo xam ne nii saa buñ jógee ña ngay yuuxu barki Dembo Ndiaye nee nañ duñ dem élection tey génn na dañuy dem élection kon ñooñu wóoluwuñ seen bopp ñun ñooñu tiituñ leen xaaruñ leen ñun li ñu am solo mooy ndam li la ñuy xaar le 31 te danañ ko jëli. jërëjëf ginnaaw bu ñu sante yàlla di sant population Ndindi ak li ko wër ndax dooley jën ndox te tey jii bu ñu taxawee di wax ñoom ñoo ñu jàppale teewoon fii ku ne gis na ndaje bi ni mu demee woon ci bitti ci biir lañ ko doon programmé ndax dañu convoqué woon responsable yi rek ñu ñëw ñu dem ba benn instant xam ne xajuñ ci biir ñu génn ko ci bitti loolu rek xel mu dal la donc maa ngi la koy gaaral noonu en tant que coordinateur nga xam ne fekku la fi woon ruq bee lañ ko doon defee muy ci bitti pour tegoon ay quelques sièges ñu waxtaan ñu ko dégg ñëpp ñëw bis nag du tuut borom lay tollool zone 2 bu wootee rek noonu rek la mën a demee am nañ yaakaar nag ci élection yi ñu jëm cette fois-ci am nañ yeneen i programme yi ñuy doxee stratégie nag kenn du ko wax ci mbooloo démb am na ko ma woo ne ma damaa gisul say activité ci dëkk bi ngeen di wër di takki rajo di defi karawaan di wër mën a ko ren moom doxewuñ noonu keroog bi ñu président Macky Sall dalalee nee na wàññi leen karawaan yi wàññi garde corps yi te jege askan
yoon woowu nag moom ñanga ca di déglu askan wi démb defe naa ne am na luñ ci def tey am na luñ ci def ba moo waral lii nii élection yii moom am nañu yaakaar ne dina uteeg yi fi doon jaar ndax ñi ñu ko seqal ñoo ngi wax ak ñoom te dinañ ñu dégg te amoon nañ ay jafe-jafe tuuti ndeke nuñ doon accès ci ñoom moo tax kon conseil bi président Macky Sall joxe loola moom zone 2 mi ngi ciy gis boppam vraiment ñi ñëpp mën nañ ci man seere telli wuñ rajaxi wuñ déranger wuñ kenn danañ waaxu ba ci askan wi leeral réalisation président Macky Sall koo xam ne dafa jël 416 milliards def ko muy Ila Touba jël 37 milliards def ko hôpital tudde ko Khadim Rasoul si Ahmad Bamba sin yaakaar tey ak ëllëg te lii gaaras Daara Jolof gaarasu Dakar ba ndindi kër sëñ Abdou Karim mu def ko 2 voies dëkk bi ñoo fi dàqaleb tali bu guddee lamp yi tàkk leer nañ macha allah musoobe mu def fa gendarmerie escadron bee moo ko fa def ndindi gii nii fii moo ñu fi defar ab gendarmerie muy aar dëkk bi ku mel noonu nag ñëpp dañ ko war a xam pour jàppale ko ci ay taxawaayam mu wax na ko sànq responsable des femmes bi li mu def ci bourse sécurité familiale bi ke hôpital lay liggéeyee xam na ni muy jàppale jigéen ñi ci bu ñuy accoucher bu ñuy def accouchement ak yëpp rek taxawaay yi nga xam ne président Macky Sall moom la fi amee barki dem rek la ñu mujjee mayeb ambulance boo xam ne ñu ngi ko yóbbu ba Guy Mbind ci poste de santé bu Guy Mbind ak yeneen yooyu noonu donc nag du ñu jeexal te santuñu président bi nga xam ne mooy président zone bi di Alaaji Ndiaye programme di sant tamit sëñ Xaadim mi nga xam ne bu lii amee moom la di ku baax am taxawaay xam nan lay defaree tey defaree nag kon lii ñu am nañ ko téye parce que démb su ngeen bëggoon lii tuñ ànduñ du sotti mënu leen ko ñun ñi mënuñu ko kon boog bu ñu boolee xam ne ànd rek moo war a am te mooy am te am nañu yéene ku ne nii ma gisee nii groupe bi di ko doxe am nañu yéene ne dara dootuñu tàqaleeti te ñu ngi ñaan yàlla dàqal ñu saytaane ba mbir mi gën a jëm ci kanam bañ am victoire bokkandoo ko feetewoo ko parce que lii nii tey jii campagne boo ne woon ñaari weer la tamit nit ñi gën a kontaan ndax bët bu set dañuy yàkkamtee dajewaat fii pour waxtaan ndax dañuy nammante donc ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm di sant jigéen ñi yéen ñëpp di sant la presse yéen ñi fi teew ñëpp vraiment jërëjëf sëñ Abdou Karim it bàyyiwuma kenn jërëjëf merci beaucoup merci beaucoup